asalaamaaleykum mbokki ñu ngi leen di jaar bu baax dina jox seen wàccuwaay bu baax te dañ leen di indilaatal yenn ci ay leeral ci quiz yi nga xam ne moo aju ba tey ci pericolo tey tableau bi ñu leen di andil moom la ñuy wax passaggio a livello con barriere ngay gis ni mooy nekk ci tableau bi nii maanaam foo xam ne train dafay jaar mu am barrage mu am lu koy baare dafa am nag façon yu bari daa am boo xam ne amul barrage am boo xam ne am na barrage léegi nag ci biir quiz yi dañ ciy xool yi nga xam ne mooy piège yi nga xam ni moom moo ci am ñu teelu quiz bi. Il segnale raffigurato permette di transitare tra una barra e l'altra se le semibarriere sono chiuse dopo aver verificato che non ci sono treni in arrivo. fii def na la il segnale raffigurato permette di transitare tra una barra e l'altra se semibarriere sono chiuse maanaam fekkee ni semibarriere buñ ko waxee maanaam du barrage bu mag mais bu xaaj buñ ko xaajee la ñuy wax semibarriere maanaam bu ndaw fii bu ndaw fële mu ne ba xam permettre na la dana la permettre nga jàll se sono chiuse dopo aver verificato che non ci sono treni falso ndax saa yu wàccewee rek amoo droit jàll. Il segnale raffigurato pronuncia una strada senza uscita falso dana ne strada senza uscita mooy tali boo xam ne amul génnukaay xëy na nag fekkee ni damay bës kii bi di ko déglu. Il segnale raffigurato pronuncia una strada senza uscita. léegi nga xam ne falso la. In presenza del segnale il segnale raffigurato pronuncia un attraversamento ferroviario protetto da barriere o semibarriere mooy kon ma koy xewoon sànq qualunque sia il numero dei binari maanaam tableau bi ngeen di gis yi foo xam ni train dafay jaar la moo la ñuy wax ferroviario mooy attraversamento ferroviario mooy yoon boo xam ni train dafay jaar moo xam mu am barriere wala amul barriere qualunque sia il numero dei binari ak nombre de binari bu mënti doon binari mooy fii train bi di war a jaar kon bi è vero. Dopo il segnale raffigurato se ci sono le barriere è installato un dispositivo a luce rossa fissa vero maanaam bu amee ay barrage da ngay gis benn lampe bu xonq bu nekk ci kaw boobaa è vero ndax da nga fay gis benn lampe bu xonq. Dopo il segnale raffigurato si può trovare un dispositivo acustico che avverte delle chiusure delle barriere o delle semibarriere maanaam après tableau bii nii boo gisee ñu leen fàttali ne tableau bii ñu ngi koy teg ci 150 metri prima ñu ngi koy teg ci 150 mètres avant ngay àgg ci binaire yi boobaa da nga koy gis léegi nag des fois nag buy tëj di nga amaale acoustico booy dégg maanaam acoustico bu ñu ko xam mooy loo xam ni da nga koy dégg maanaam son boo xam ni da nga koy dégg ngir moo xamal ne kat train baa ngi ñëw yooyu noonu è vero. Il segnale raffigurato indica un déviazione obbligatoria falso déviation xam ngeen ni foo la bu ko waxee am na yoo xam ne moom daanaka moom jaru sax di ci taxaw ndax da ngay xam ne foo la. Il segnale raffigurato pronuncia un passaggio a livello con barriere o con semibarriere mais comme ni ma ko waxee dalay xamal ni fu train la di jaar moom la ñuy wax passaggio a livello moo xam mu am barriere wala amul barriere kon è vero. Il segnale raffigurato obbliga ad arrestarsi se le luci rosse poste in prossimità delle barriere o delle semibarriere sono spente daf lay obbligare moo la obbliga di arrestarsi fekkee ni lampe dafa fay è falso ndax obbligare wu la nga arrestare wu nga taxaw su fekkee lampe bi dafa fay. Il segnale raffigurato indica un'area di sosta custodita falso area di sosta nga xam ni è falso. Il segnale raffigurato presente la figura presente rappresenta un pericolo cioè il segnale di pericolo è vero maanaam La figura rappresenta un segnale di pericolo. è vero è vero na day laaj ba xam tableau bi fan la bokk segnale di pericolo kon ça veut dire que maanaam day aajow nit ki xam maanaam tableau bu nekk fan la bokk fekkee divieté la bokk fekkee pericolo la bokk fekkee précédence la bokk moo koy xam ndax fekkee dañ laa tegal tableau bi te xamoo fu mu bokk mën nga juum ak bi è pericolo. Il segnale raffigurato pronuncia l'incrocio con una linea tranviaria è falso ndax tranviaria dañ koy bàyyi xel que ni tram lay waxal moo la ñuy wax tranviaria è falso ndax fii ferroviaria maanaam yoon boo xam ni train moo fay jaar. Il segnale raffigurato impone di dare la precedenza ai veicoli
dalla polizia penitenziaria. Falso, yoram nekku ci. Il segnale raffigurato per maanaam xam nga tekki ko fi dane impone di dare precedenza dalay wax pour nga may auto police yi nga xam ne ay pénitentiaire ma la ñuy yóbbu. daanaka foo la barrière bi lañ lay jéem a jaxaseeg loolu wante nga xam ne rek falso la. yaakaar naa bi moom taxul mu jafe wante dana demoon bi tax may def vidéo bi. Il segnale raffigurato pronuncia barriere di recinzione di un cantiere stradale. Falso, maanaam da xamal ni barrière di recinzione maanaam foo xam dañ koo baare ngir ay liggéey yu fa am barrage bee tax mu lay jéem a piéger wante foo la. Il segnale raffigurato pronuncia un attraversamento ferroviario munito di barriere o semibarriere. Vero. Dopo il segnale raffigurato, se ci sono le semibarriere, è stellato un dispositivo a luce rossa lampeggiante. Su fekkee ni ci sono semibarriere, se ci sono le semibarriere è stellato un dispositivo ba tey è vert ndax nee naa leen lampe boobu dafay nekk. Fi mu ne il segnale raffigurato è posto di norma 150 metri prima del passaggio a livello. mooy kon ni ma koy waxee woon maanaam tableau bi ñu ngi koy teg 150 mètres avant kon boobaa è vero. Il segnale raffigurato si trova prima del segnale verticale doppio croce di Sant'Andrea. ñu bàyyi xel ni doppio croce di Sant'Andrea bu la ko waxee ci fii nii è falso, è falsissimo. La doppio croce di Sant'Andrea yaa ngi koy fekk fi nga xam ne è senza barriere maanaam bu nga xam ne amul barriere ngay fekk croce di Sant'Andrea. In presenza del segnale raffigurato è necessario moderare la velocità. È vero. maanaam boo gisee table bi da nga war a wàññi li ngay daw. def nañ suñu zéro erreur léegi dañuy jàll ci saa si ba bañ a perdre temps. léegi bii mooy bi nga xam ni senza barriere maanaam bi nga xam ni amul barrage maanaam passaggio a livello senza barriere. Il segnale raffigurato richiede di usare la massima prudenza. Vero, maanaam daf lay xamal ngir nga wàññi avant tout d'abord ndax danger moom foo la gisee fu ne da ngay daal di wàññi kon bu la ko waxee xamal ni è vero. Il segnale raffigurato è posto sul secondo pannello distanziometrico a barre rosse. Falso, ndax bii nii ñu ngi koy teg ci première bi. xam naa nag pour moment leen ko dana xaw a jafe wante boo leen ko xoolee si livre yi nga gis maanaam mooy ñett rëdd yi maanaam ñetti panel yi nga xam ne distanziometrico maanaam benn bi 150 la moo la ñuy teg ci suuf tableau bii nii na dana ñëw ci quiz yi beneen bi di 100 metri beneen bi di 50 metri maanaam diggante balaa nga àgg ci danger bi mooy ci fi train bi di jéggee distanziometrico boobu la ñuy wax kon bi c'est secondo è falso ndax ci terza bi prima bi lañ koy teg mooy bi nga njëkk a jot. Dopo il segnale raffigurato è installato il segnale doppio croce di Sant'Andrea se la linea ferroviaria ha più di un binario. Vero, doppio croce mooy bu nekkee ñaar ba tey moom dina ñëw ci quiz yi mu nekk quiz boppam boobaa na leen wax la mooy croce di Sant'Andrea. Vero. Il segnale raffigurato pronuncia un passaggio a livello con barriere. È falso, kon ndax fii amul barriere kon è falso. Il segnale raffigurato indica la presenza di una stazione ferroviaria. Stazione ferroviaria bu ko déggee mooy fi nga xam ni fa ngay dem di fa jëlee train kon è falso. boo xoolee bi piège bu rëy la ñu bàyyi ko xel è falso jarul soo ñu àggalee ak ci nga xam ne bul xasee ne stazione ferroviaria è falso jarul ngay continuer. léegi fii dana il segnale raffigurato è integrato con il pannello distanziometrico a 3 barre rosse. Vero, mooy kon mi nga waxoon boobu day am ñetti rëdd yu xonq. La figura rappresenta un segnale di pericolo mooy kon mi nga waxoon tableau bii nii dafay wane danger kon è vero. Dopo il segnale raffigurato è stellato il segnale croce di Sant'Andrea che è posizionato prima del binario.
vero ndax nee naa leen bu amul barrière di ngeen fa gisaale croce di Sant'Andrea. La figura rappresenta un segnale di precedenza, falso ngeen bàyyi ko xel ndax bul ne raffiguramento mi ngi lay xamal ni bii mi ngi bokk ci precedenza kon è falso ndax bokkul ci precedenza. Il segnale raffigurato pronuncia un attraversamento ferroviario a livello senza barriere, vero ndax fu amul barrage la. Il segnale raffigurato è posto di norma 150 metri dai binari, integrato dal relativo pannello distanziometrico. È posto di 150 metri con è vero ndax bii ne xanaa leen mën nañu teg ci 150 metri prima. Integrato mooy ñu teg ci suuf beneen tableau mën nañu wax pannelli mooy pannelli bi nga xam ni dinaa leen ko won incha allah léegi nii kon suñ quiz bi è vero balaa ñu koo jël la. Il segnale raffigurato pronuncia un attraversamento ferroviario a livello munito di semibarriere. Il minuto di semibarriere. Il segnale raffigurato pronuncia un attraversamento ferroviario a livello minuto di semibarriera. Falso ndax fii amul barriere. Il segnale raffigurato indica l'incrocio con una linea tranviaria. Falso ndax tranviaria amu fi ndax ferroviaria moo fi nekk fii li tax mu nekk falso dana semibarriere te amul barriere. Il segnale raffigurato può essere integrato con un pannello con la scritta tram. Falso ndax ba tey yoonam nekku ci ak tram. def nañ suñuy zéro erreur ancora léegi ba tey bii mën nañ cee bañ a ñëwaat ndax ba loo xoolee mooy exemple bi ma leen joxoon bu njëkk sorewuñ lii la ñuy wax croce di Sant'Andrea bii mooy bu nekkee benn bii nekk bu nekkee ñaar lii daf lay xamal ni ñaari binaar yi moo fa nekk maanaam ñaari yoon yu train demee maanaam train day dem train day dikk moom la lay xamal fii te bii saa leen gisee xamale ni foofu amul barrière et senza barrière maanaam fu amul barrière ngeen koy gis bii bu nekkee ñaar la bii bu nekkee benn bu ci nekk nag ñi ngi koy teg ci foo xam ni maanaam ci biir ci train bi fi muy nekk fa lay nekk maanaam nekkul fu ñuy teg 150 mètres yi avant wala yooyu noonu bokkut ak yi nga xam ne moo ko jiitu léegi xam naa ni bii su fekkee benn la bii su fekkee ñaar la xanaa nag quiz bi damay bañ mu gudd léegi fa ñaa ci def benn xanaa dañuy def bu njëkk bi bu ko defee beneen bi ñu bàyyi ko bu la ko defee rek maanaam bu la l'essentiel mooy ngeen daal ci def benn